awa digeen ju deke daw subak ngon ngir am lu neex borom keureum waye ki di wuyo ci turu biram gisul lolu ben yon ndax naqar ak tis rek la koy tek sa suné ñepp wax nañ niko da ngay genn ci sey bi waye mom awadey sutura rek lay weye sa suné te beggul kenn xamal ko dara te mom awa neena sey bi moko tanalon bopam kon def ci sey bade waay mo ngeu da ko fayo ngeu ko wa do ko waaw waaw aw dali mo jox suu ba ligi aw dali jeun dem na xey ba ñewat aw yow dali fu ngaw waaw ba xam nga na may ligi yu ko bari be bu ñu na ko bari du suma ci ligi bari ak bari wu ko te bu pare da ma ko bolé ko ngube rax mais bande li dafa neex ni bëgg samp gaay ci dëndëm ci sax minute 11 yaangi taatu ni di taatu garab quoi parler ñu samp suñu feu damay dëgg tok jappisé sédd bi ba 4h 3h du matin ñu wacc dox sur le terrain mais koro dama la méré mais li nga def noko mané gis boy bi yor iPhone 11 xawma 12 Pro Max ñu man sé lek 600 wala 700 000 sa way nga baye action bi jall xana gisoo gel bi yow iPhone mi yor ou jow la la mo xew sé sama xolé fani xamni nekuma war nga sif lolou ci man non xamna sa tempérament tan yeb nak dama la koy bëgg laaj man xawmu ñu dem da nga daan yëngal di mouvement mais tay nga xaw kal set est espace expliquer mo lal du sa problème zé gis nga bisu tay bi di bisu 8 mars su jotté sama xel da fay sori da fa am ay image yo xamni di jog mukk ci sama bop sa xol muy sori ak sa xel muy sori ak yeen image mu neex loolu la bindu explique sama gaay ni am ñu neugu tegal ma lal bëss bi mu lay fatal li marché bi zé len rek moko waral gennu goor gu bon bu yes ñukay wax sama papa non ni ouz waro tegal sa papa lol da sa xew sa papa lu mu def ba mérito en bi ngay wax ni la la def zé ya ngi deg bat bobu ñu nan wajur dot la dom nen la mais man gomako ndax lo sama papa tay suma ko don classé ci nen yi la koy classé ndax mérito wul sax batu papa ouz dama bëgg ñu wax mo sa papa la la def waral ndi nga teel ko zé da ngay sama xarit sama dom ne lu ne dundu nañ ko mala fi tay dina la wax naqar bi may dund ni mu dem gis nga sama yaay coono ak naqar rek la daan dundal sama pap tay dina la wax nan la ak naqar bi yoy bëcëf tamit ko mo lay lay ak ndem ndaw lay ak ndey jam bu fekke ñu nek ci ligne bi dañ koy defar li xamul lu doon
Je suis un homme. Je suis un homme de la vie. Je suis un homme qui a été un homme. Waye nak benn bes ma ngi fatelu amna sama benn mbokk yaay bu jige won dekk ñew ko kër kër ga tangon na lool Ah!
Je suis un peu plus de temps.
Ousmane, elle m'a mis ce que là, Ousmane. Je suis venu à la maison. Elle m'a mis ce que je veux. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu li nek ci bir lama bayilo motax li dama gis ma taggo ak mom mukk Ousmane gis nga li may def ce que rêve Ousmane son na lolu Ousmane sama loxo bi dafa dam sama yaram bi yepp di metti mu ma dara mono ma genn sax xaju di so de ko noy ci sutura sama bop Ousmane ci say nop sey bi ñepp ko bañal mané damay sey sa papa rek ma fa lepp lu ma def manke di sutura sama bop sutura la yow mi di sama doom may daj metti na waaye maa ngi lay dénk Ousmane bu ma sa toroxal jigéen ci kaw suuf ndax jigéen moo la jur Ousmane bu ma sa toroxal jigéen mi ma lay jur bu ko ma sa sàgge ma ko téye ma xam Yay, I don't know. Je suis venu à la maison. Yow biram bu ñepp bañé man ma nangul ma may la awa nga souffrir sama doom ba sama doom dé ma ñak ko ni ci naaji fam wayé nak ci té na yow da nga fëgg ci dëng na yow doomu la xamana ya nga ndax sa bop xam nga fa la lay yobbu bu baxna doone ben la lay yobbu yow jëmt bi la lay fëgg yeen gol Palestine la gis sama doom yow ya ta fa ñak sama doom nga fa ñu def ko dëkk bi ci biram rétana wayé ya ñi rétta musiba yow yaa ngi reesa musiba yow yow ak man rek ñu dem man may birim de hey man may birim so ne ay nga fa gëss dañ na yaay birim waye li nga xamne man may bajjon awa awa dem na waye man ma fi dess dina la top luma yoon may ma jëm mu ne nga yob ma kasso fa nga jëm jëm ta wax fa nga jëm ma añé fa nga jëm mu ra nexé waye tam sama bir kër gi ci lay réré ndax ndax sa bop man la biir wa so né nga bëgg sa bop da ngay biir waye li nga xamné lepp dëgg la ak man ak yow rek awa so be yalla fu ma tudd dina fa tan né man ni bajj na né nga max dugul won lepp dina soti yow lepp dina ko léra ma ngi dem da wa yow mi togal ba xam fu ci do fekk ndé police
Mais tu vois, il y a des gens qui sont en train de se faire. Parce que c'est pas le cas. Le cas de la vie est le cas. Li ñoo xam metti na metti go xam xam nga la bëgg nga tégal ma pa bi adressé buurum fa mu dëkk ma dem waccé lok zé xamna ni ñi ngi ko waxé non nga koy défé waye nak tay xalé mag na ba sigi jano ak bayam sol dalu bayam mu jot ko moy ousmi nakar ak tis ci sama xol mom moko ci def mbon gi ma nekk momako yobbe suma la ne élève bu manone jang la dem na ba sax suñu maître ñew suñu kër di wax ak mom ci sama jang ndax dama ci am avenir mais sama papa xol bu baxu deglou ko sax sama jang nil na sama yaay dem na sama mbokk bëggon ma récupérer mais mënatuma ko xaar su bobu la genn nek ci life bandi mais yow bu ciowlo li amé ci war do bi yeup fer bu mu jall man li ma bëgg xam moy ndax sa papa téyam nga dëkk wa wala dé gis nga tay ni nana dama mag gis nga fan yi wessu man ma demat ak sama tank ba ci keur gogou pour jël bakanam ndax fogon na ni day yaata yumbi di nek ci liko neex ba abadan waye gis nga yalla limuy dogal zé fatou ko fat sam papa dama ko don fat fatim mu ñaaw mais dama ko fekk ak melakan bo xamni non kéro mi la ko fekk
Man la Ousmane. Ousmane Ben. Ousmane Ben. Bu ma waxat sa dom. Musuma nek sa dom. Du bal ma ak ya sey. Man ma lay yob hôpital. Kon ma xamni fi ngay jé. Dama ñëwoon pour lepp saw fan. Waye gis nga ni ma la fekk. Neex na ma lool. Hôpital. Da nga parti ci kërok ba. Ma doon xalé bu ndaw. Sama yaay wara def hôpital. Ya fuyal sama yaay mo mo wutali katat sa tang bobu bu fekk ci baye e ñepal ci bir la wa ci bir ngari ma Ousmane bu genn keuri li nga gi rek ngay gof tay Ousmane yalla nga téré ci safara amin mal doon wax naam reel lako wala yow nga def xatal sa bop mais li ma jotta tegal ni sax mérito nako bokku dafa mérito suufi ba tay zé est ce xam nga ni li ma nek ni gënalum yow sax tan nga ma junju ay problème mais dawo ci xoss Zé, lan mo la baye ci life bi mus mo nak yow dañu xaw bok problème man sama yaay tourne tax na sama papa nek na ko mo dara xamone na xamé di test ci merde bi yeek ci jappalé and ak mom yeek ci dank dam man na né millionnaire bi mu doonon man sama yaay ni mo ko def ba mu demé wa jekku teyu lu bari mu mu def wolé mu tawaxal ko keur wala mu jëndalon ko auto wala mu defon ci rang ci ay domam daf ko takki jé jaba le pire bay ko muy souffrir si yaay la bay muy souffrir ni ko jappalé ba mu doon mu doon mais nak xam nga xalé bo tolo fenn fi ma gis mère bi lolou di ko naxat ni koy metti ma bay ba fa di nek kërëm denc ko fa ma xamné day ci nafa 7 millions ma dem door ko tepp kër gu guddi door 7 millions mu bëggante ak man ci salle bi ma rocc papa jam ko man ma ré sama bab oo sama gaay bi du mëna neub man ma kil pa ça fait 11 ans ngi def enquête manu ñu xam kan moko def man mi ndax naxara gis bo nga xamni jël mako tek sama mère mu jaar ak mom yépp
Zé, je suis content. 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 Je comprendre. Zé, est-ce que tu sais une affaire? Jigen dafa cher. Jigen dafa am valeur. Behind biñu addu kalte ba légui do sétlu ben affaire. Fuñ dajé ak jigen dama na nangul bu dooru bu jañ bu bu blessé. Nangul lam yor baye mu dem. Koor nak Cheikh Oumar mom. Salam alaykoum lolu. Jox ba nga bañ ma kill. Mais zé. Fani sama yaay daf may feñu lu bari. Nan ma Ousmane gennal ci yone bi nga nek te zé da ngay sama dom nday di sama xarit duma la baye ci yone bi gëm na na yow nakhar mo ci dugal comme ma ci dugal té man dafa am lo xamné dafa dem ba doon victime man xam nga né am nañ may liggéey ñu bari ño xamné seeni jëk daf leen di tek net wala nakhar ma karla adray sala nawal wala ma fat sama seen nek ba légui té dama ci dañ dafa dem ba doon victime sama doom nday nga sama xarit ni gis nga li bo ci waré jenné pour lu neex sa neex fa mu nekk jenné ci man dafa am lo xamné dafa dugg sama dérëb ba tax do tu day c'est dama la ko ñaan té dañ makoy may ndax bëgguma dem bu la bayyi ci yoon bi té jotna pour ñu génn ci yoon bi té zé ñawté fi ñi tek ci jigéen dañ ka wara dakkal ñi ñi koy def seeni yaay ñi seeni doom ñi seeni mag ak seeni rak ñi diko def ay inconnu c'est ba ci ñun ñi lélé ñu kar jigen def ko no xamné du yoon c'est nañu arrêté dom day tek na sama jajj parce que ne jog baye ci yoon bi ma nek da fexé yow comme ni ko wax yoon bi ñu jogé ci ndax vengeance moñ ci dugulo taxaw suñu ay yaay moñ ci dugulo té kenn ku ñuy sétan képp ku ñuy gis ñu taxawal suñu mbédd di agressé nga ñuy jugé da ñoo xamul suñu dund ak ci la nañ nek ak suñu jaar jaar jigen penc la bu yaqo rek lepp yaqo mom mo wara défar koñ buñ ko yaqé mom ci bopam dara dootul baax sa mam sax daf ma naan wax naan jigen moy aduna moy tay mo ëlëk mo mëna défar kër waye moko mëna yaq rawati na ci ki nga xamni dafa xam bopam ba nopi doga gëm bopam tay rek la dégg dëgg